كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amani hala mahin mal absa wa safar. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبي الهدى ورحمة سيد السادات عليه خير الصلوات barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbokki jullit yi mbokki talibé yi rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki Serigne bi tey nag ñu ngi fii ci résidence Cheikhoul Khadim Daarul Mannaan muy kër Serigne Touba gi nga xam ne moo jàkkaarloog ancien garage Dakar bi ci ndaje moo xam ne turandoo yi Serigne bi ku baax ki Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoo ko fi amal ci njiital Serigne Khadim Niang di ku baax di ku ràññeeku di ku ñëpp xam naa bu ñu duggee ba ci waxtaan yi Serigne Khadim Fall bu jëlee kaddu lu ci mat a leeral dana ko leeral incha allah dañ doon ubbi rek di wax ne ndaje mi nag ñi ngi ko amal fii ci juróom-ñetti fan ci Ramadan atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci ati gàddaay gi waral tombeek le 10 avril 2022. xam naa dañuy gàttal foofu jox Serigne Khadim bu ko defee moom mu nuyoo sóoboo ak ñoom ci waxtaan wi ba kuy teewlu xam lan mooy illay daje bi nga xam ne moom lañ dajaloo fii tey ci kër Serigne Touba gi bisimilah Serigne Khadim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi ci fi nekkal Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu di Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ñaan suñu borom yàlla na ko yàggal te wéral ko ñu ngi ciy teg mbooleem suñu kilifa yi nga xam ni ñoom lañu nekkal ci biir dëkk bi waaye di nuyu suñu kilifa gi nga xam ni moom lañ bokkal jataay bi di Serigne Khadim Niang Afia di président d'honneur Daahira Tourandoo Serigne Touba yi di Houl Khafaar Cheikh Ibrahim ni nga ko waxee tey jii ñu amal jataay bu njëkk ginnaaw ba nga xamante ne ni liggéey bii di Daahira Tourandoo Serigne Touba yi Houl Khafaar boole nañ ko muy benn liggéey ak daayira sunu magi murit yooye nga xam ni ñooñu jiitu woon ci lef mi ñu tuddoon Safinatul Amaan fi xidmatil Qur'an muy daayira boo xam ni sosu woon na lu jiitu daayira Houl Khafaar di sosu yàlla dogal bi daayira Houl Khafaar di sosu di dox année 2005 yi ba yegg si jamono jii ñu am ndéggat ci loolee ni am na daayira boo xam ni kat am na ay magi taalibe yu ko taxawaloon jublu woon dajale turandooy sëriñ bi ci la ñuy xeñtu ba jokkook sunu baay bu baax bi di Serigne Khadim Niang Afia waxtaan ak ñun leeral ñu sunu jubluwaay ak sunu sosoog fi nu jëm ñu wax ko lam njëkk a wax mooy bokk naa ci liggéey boobu kon mel na ni lu mu rafetlu la muy sosu gi ak jubluwaay bi moom it bi mu ñu leeralee liggéey bi nga xam ni taxawaloo noonu ko ay jamono jëmoon ci dajale turandooy sëriñ bi liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan ak xam-xami diine yëpp moom it bi mu ñu ko waxee mu dëppook ñu nit sunu yéene ñoo xam ni lii daal xëy na jëm yi ñoo soree wuute ay barab yu nekk waaye benn jubluwaay bi la booba ci lan boole liggéey bi muy benn ñu waxtaan ak bureau bi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon bureau Houl Khafaar bu njëkk ba ñoom ñëpp ñu rafetlu ko ñu boole ko muy benn ñu amoon it yéenay jël Serigne Khadim Niang Afia mi nga xam ni bokkoon na ca liggéey booba bokkoon ca ña ko doon taxawal ñu def ko muy président d'honneur daayira Houl Khafaar Tourandoo Serigne Touba yi ñëpp it rafetlu ko yàlla dogal loola ñu wéyale ko boobaak léegi nag mën na wax ni ñu ngi door a am ab jataay fii ci dëkk bi di Touba ndax Cheikh Ibrahim daayira bii di Houl Khafaar Tourandoo Serigne bi mu ngi sosu ci gox bu ñuy wax Thiaroye sur Mer muy Thiaroye géej ca Ndakaaru
daayira Houl Khafaar Tourandoo Serigne bi mu ngi sosu ci année 2005 suma juumut boobee lan woote woon ab jataay ci sun daara joojee nga xam ne yàgg nga faa ñëw muy daara sant daara yi ni di sun daara ji nga xam ni fa lañ daan jàng ak di jàngalee jataay boo xam ni ñu ñoo ko woote woon jëmale ci sant suñ borom yàlla dogal bi ñu ñëwee bay yeewiku di ñibbi bi ñuy gunge ñi fi teewoon ñu yegsi ci bunt bi ñu ni nañ ñaan bala ñoo tàqalikoo bi ñu tàllee loxo yi di ñaan ci lañ gis ni ñii teewe jataay bi ñëpp de sëriñ bi lañ leen tudde ñu ni lii de lu yéeme la ci saase am ku ni waa ndax ñun mas na noo dégg daayira turandooy sëriñ bi ñu ni déedéet ñu ni nañ ko taxawal boobee lañ façon ni buñ jugee ci jataay bi dañuy taxawal daayira turandooy sëñ Tuubaa donte ña ko fekk woon ñëpp ñu ngi woon ci ay biir ay mbooloo yoo xam ni nag seeni liggéey génnul woon comme liggéey bii daayira turandooy taxaw ba mu fa jugee ku mel ni man ak Cheikh Ahmadou Bamba Fall nga xam ko ñoo demoon ba ci Cheikh Saalihu nafaanallahu bi barakaati fekkoon ko fii ci këram gi ci Touba uuf jumaa ji leeral ko liggéey bi waaye ñu ngi ko leerale ci ab lettre boo xam ne dañ ko bindoon Cheikh Ahmadou Bamba moo doon bind lettre bi ñu toog nii ci ab jataay di xalaat liñ koy wax bokk na ca nësër yéen ko waxoon ni am nañ yéene dajale mboolem turandooy sëriñ bi ci biir réew mi ak bitim réew ànd ak ñoom liggéeyal sëriñ Touba ci xam-xam ak diine ndax booba loolu moo ne woon sunu yëngu ca mbooloo yan nekkoon te mooy jàng ak jàngaleem diine biñ ko waxee sëriñ bi ci jamonoy tisbaar lañ ko jébbal lettre bi fekk ñuy waaj a sone ci jumaa ji maanaam ñu sone xam nga sonnerie bi mooy jiitu nodd gi biñ sonee ñu delloo fenêtre yi boobu mu ngi ci mbaaram mii biñ delloo fenêtre yi ñu toog ab diir amul kenn ku dikk ci ñun booba sax naago doon jàpp ni xëy na sëriñ bi daf ñoo joxul ndigal ci li ñuy sàkku ndax jàng na ko lu yàgg ubbi na lettre bi jàng ko lu yàgg waaye ñu toog ab diir am kenn jenn jëmm ju neewoon ak moom ci biir fenêtre bi génn ni ana ñi doon sàkku aw tuur ñun ñu ngi nii ak ndigal mu jox ñu lettre bi ñu defoon enveloppe bi ñu defoon lettre bi mu jox delloo ñu lettre boobu ñu bind ci Houl Khafaar booba la nga xam ne am nañ ndigal ci liñ doon sàkku te booba yi la ñu door a dégg tur woowu di Houl Khafaar xamuñu woon ni sëriñ bi bind na xasida goo xam ni Houl Khafaar la tudd ginnaaw gi nag lañ koy gëstu ba amoon benn mool boo xam ne mu ngi jóge woon njaareem ñu amoon ko lu yàgg di ko durus muy Houl Khafaar fii salaati alal maahil awzaar muy xasida goo xam ni salaatu ala nabi la sëriñ bi nga ko bindoon ci jamono yi mu nekkee Touba di waaj a génn ci tukkeem bi booba it lañ ko fàggu boole ko ci liggéey bi mbooloo mi it bi mu sosoo noonu ci ndigalu Cheikh Saalihu ñu dellu ca Ndakaaru gën jóge woon tàmbalee di amal ay daje weer wu nekk ñu amal ay daje ndax booba fekkoon nañu ni ñi bokk ci daayira turandoo yëpp am na ay mbooloo yu nu jiite kon bu ñu bëggee sàkkalaat beneen daje ci biir day nekk lu diis ñu ne woon nañ ko def daayira boo xam ne weer ba weer la ñuy daje ndax ginnaaw ñu ngi daje ay bés bu nekk ci yeneen i tur daayira turandoo yi dañ ko def weer ba weer wu nekk ñuy daje suñ dajee joxe addiyee ji muy 2 téeméer weer wu nekk waaye jàng ab kaamil yéene ko sëriñ bi jàng xasida ak Houl Khafaar googu yee ñaanal ci Cheikh Saalihu Mbàkke jamono yooyu mu yàgg fi ta wér addiye yooyu ñu daan dajale yi daan def at mu nekk bu fekkente ne daayira yi nekk ci gox boobu ñu ngi dem di ziyaare ji Cheikh Saalihu nafaanallahu barakaat yi ñu boole ci suñu addiye yóbbaale ko def nañ ko 2 at yaa ngi koy fàttali ko at mu mujj mi bi ma ko joxee man dong maa demoon suuf la ma musuwaaru suuf la ma jox moom Cheikh Saalihu yàlla dogal loolu di wéy ci daje boobu nga xam ne daan nañ ko def ci kër Sëñ Tuubaa gi noonu rek ba Cheikh Mouhamadul Amin Baara nekk kutlaayu sëriñ bi ci kaw suuf moom it ñu wéyal liggéey bi ci moom wéy noonu ñu daan daje rek ci weer wu nekk ñu daje génne suñu addiya teewul nag di soññante ci ak njub aku mbaax ndax loolu moo naka jekk moo nekkoon doxinu mbooloo ya di ko wéyal ba Cheikh Sidi al Muxtaar ñëw ñu wéyale loolu it wàcc ñu ko benn yoon demoon na ba ci biir nag ñu dolli ci ndajem turandoo yi benn bés boo xam ni dañ ko doon baaxoo def weer wu nekk wala boog at mu nekk njëlbeenu safar ñu di ko màggal ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Caaroy Géej màggal yu woow dinañ woowaale ñëpp ñu xam ne am na daayira bu tudd turandoo yi Sëñ Tuubaa yi ñu tudd Houl Khafaar loolu lañ ci jublu woon moo tax première safar dañ ko daan màggal ci kër Sëñ Tuubaa gi buñ séentoo weer wi ba gis ko rek ñu jàpp guddi goo xam ni guddi waxtaan lay doon togg ay bernde ngir yaatal màggal gi yaatalaale liggéey bi loolu def nañ ko ay at ba at yi ñu ko mujj def mooy jamono yi mbas mi duggee ci réew mi nga xam ni daje yi ñu ngi koy wattandiko lu mel ne Ndakaaru ak li ko wër booba lañ bàyyi woon lañ gëjoon a def daje yooyu ñuy def ci Caaroy Géej ginnaaw gi nag ñu wuutale ko ziar boo xam ni turandoo yëpp dañ koy bokk di ko def muy weeru safar saa su teroo rek lan waroon a dajale di ko def ca bés boobu ngir wàccaayu safar ñu def ko ziar boo xam ne dañ koy defal ki fi nekkal sëriñ bi jamono yooyu mu ngi fi fekk Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla fi yàgg te wér ñu dajale suñuy addiya dem yóbbu jox ko
loola daanaka mosul woon a weesu liggéey bi. liggéey booba nag nuru lu simple nuru lu tuuti bi nga xamante ni suñ magi taalibe yi dégg nañ ñu nii la ñuy doxee ñu rafetlu ko lool te xam ne lii rek doy na ci liggéeyal sëriñ bi. ndax ab taalibe bu fexee ba aw ñaqam di dem ci sëriñam muy jàng alxuraan di ko yéene sëriñam nekk ci li ko sëriñam digal te muy ak jub mel na ni mu ngi liggéeyal sëriñ bi. loola lan doyloo nekk ci ba nii nga xamante ne ni yàlla dogal na mbooloo moomu di safinatul amaan fii xidmatil xuraan nga xam ne sosu woon na bu yàgg ñëw na ñu ànd liggéey bi ñu fas yéene yeesal lool gën koo yaatal nag. gën koo yaatal gi mooy na mu too nekkoo woon kuréel gu yem rek ca biir Caaroy Géej ak li ko wër nga xam ne ñu néew ko yëgoon léegi jamono yi nga xamante réseaux sociaux yi ubbiku na dañ koo gën a yaatal nga xam ne groupe WhatsApp boo xam ne créé nañ ko te léegi àgg nañ ci muy waaj a fees muy groupe bu njëkk bi. am nañ it benn groupe Telegram boo xam ni it créé nañ ko waaye lii suñu jubluwaay mooy dajale lu toll ci millions yi turandoo bu ma nee nekk ñooña at mu nekk kenn ku nekk ci ñoom bu joxee ñaar téeméer weer wu nekk at mi di ñaari junni ak ñeenti téeméer muy 12000 francs loolu bu ko millions yi turandoo joxee muy 12 milliards loola ñu di ko jébbal ki fi nekkal sëriñ bi nga xam ne loola dong mooy liggéeyu bi nga xam ni fii mu toll daayira Houl Khafaar am na ko ci jubluwaay. loola nag bi mu amee sunu magi taalibe yi boobaak léegi ñuy dégganteek ñoom ñenn ci ñoom tey ñu amal jataay bu njëkk moo taxoon ñu ni nan ko jàllale mbokki taalibe yépp xame ko noonu xam ni daayira turandoo sëñ Tuubaa yi ñu tudd Houl Khafaar te mu sosu woon ci ndigalul sëriñ Cheikh Saalihu Mbàkke nekkoon leeruk sëriñ bi nga xam ne moom lañ mujj a gis loola mu ngi wéy di dox te doxin wii lay dox ba xam ni képp koo xam ne tudde nañ la sëriñ bi ñu ngi lay woo ci liggéey bii nga xam ni du liggéey boo xam ne dana laaj coono bu bëri dana laaj it maanaam jot gu bëri ndax duñ dajalee addiya di ko xottee ay yére duñ dajalee addiya di ko toggee ay ñam déedéet waaye dajalee addiya ba mu doon ab lim dañu jébbal ko ki fi nekkal sëriñ bi loolu donc mooy liggéey bi te loolu yaakaar naa ni lu jàppandi la. bi nu amalee jataay bi nag mbokki taalibe yi nga xam ni wuy si nan ñoom ngeen gis ñu teew nii xam naa dinañ jox sunu baay Khadim Ñang Afia ak sunu baay Khadim Ñang mu sëñ Mahmoud dinañ ko jox kàddu ndax ñoom ñaar danoo bokkoon ca ña nga xam ni ñoo nekkoon ca liggéey bu njëkk ba kon dana yell ñu yëkkati kàddu mosal ñu as lëf ca liggéey booba waaye it dolli ñu ci lii ñu jëm doxin wi nga xam ni ñoom ñu ngi koy sàkku ci mbooloom Houl Khafaar ñu gën cee dëgëral seen tànk bañ koo génn ba faaw rek ndax ki ñuy liggéeyal muy sunu turandoo gis nañ ni ku fiir la ci lépp loo xam ne am na rax rek ca saasa da cay génn te loolu xam naa ni sunu baay Khadim Ñang dina ci gën a indi ay leeral ak i soññe ban gën koo jàpp xel bu baax a baax Cheikh Ibrahim. alhamdulilah xam naa kon si Khadim kàddu yi moom defe naa ni képp koo xam ne yaa ngi teewlu te bëgg xam lan mooy illay jotaay bi tey jotaay bu tedd bi ak weeru tedd bi mu nekk boole ñaari circonstance muy zarfu zaman ak zarfu makan loolu ñu ngi ciy sant ndax ci kër Sëñ Tuubaa lañ ko wootee turandoo yi woote fi ci seen kër turandoo ñoom kon sañ nañ ko woote ko nag ci weeru sell wu tedd woo xam ne jotaay boo ci def rek aw yiwam kenn mënu koo xam xaymaam nu mu toll kon dañuy gàttal bu ko defee jox sunu kilifa sunu sëriñ sëñ Khadim Ñang Afia mu tàbbi moom it ci waxtaan wi bu ko defee bu noppee rek kuy jël kaddu soog a jël kaddu du ñàkk ci mujj gi nag ñu am laaj yu ñu rotal en tant que journaliste bu ko defee ngeen tontu ñu ci ndax ñii xool mën a dañu réer ci li ñuy def. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر